Touba Khayra Touba Khayra Touba. yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Khayra lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuils de qualité exceptionnelle chambre à coucher wala nga bëgg réfection maanaam defaraat ba mu yànj lool bul am jaaxle dawal gaaw chez Touba Khayra tapisserie menuiserie yemul foofu de ñi bëgg seeni coussin oto ànd ak jamono ak qualité Touba Khayra moo si mën loolee lépp mbokk yi ci ay prix maanaam njëg yu exceptionnel jàppandi lool jàpp leen adresse bi ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar cité Safko ay ndaw yu sawar dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble loolee ci 77 498 72 72 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12 ak menuiserie tapisserie Touba Khayra njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk. Touba Khayra Touba Khayra. Fils-Lo. Fils-Lo sur le 16 gagne. Wàccaay bi. C'est le 100% avec Talfa. Talfa. Quel champion. am naa 30 secondes la gars yi di bañ. bëgguñu ko. force dem. cey loolu. góor. kaa defal bëgg ñu 30 secondes bi de. waaw bëgg ko mel ne ko dégg. aha incha allah. jeex na. bu ko ragal bool. waaw. kaa defal bëgg ñu 30% bi de. waaw. 30 secondes yi daa bëri. barke Rasulullah. ma ko jox ma def ko 5. 5. cey loolu. waaw man tàggatoo day ñëw. barke Rasulullah. yaaram ngay ngi noonu. laay pitaago gën a ngi nii. oh ki waral bis bee ngi nii. Franc xam nga lu ko jaaxal ñoom bëgguñu 30 secondes bi quoi moo leen déranger. loolu wax la dañ koy dégg nag. ay wax yu ñu rek. 30 secondes bi ngay bañ a dégg par la force di nga ko dégg. wallaahi. Njaaw baa nii de. yaa wóor. ay le 16. Ibrahima. ci le 16. 30 secondes bi loolu force la. lii daay daay ay njaaw bi. njaaw bi 30 secondes da nga koy wàññi wala. 30 secondes baax na. noonu la demee nag. ay Aara loo wax yow nga ne. Aara. Aara yow nga ne la yow. ah. ah. ay sembala rek. parce que yaa bu ñëwee. Ara bi si topp kenn moomu ko. waaye kenn moomu ko laay. laay loo wax yow. gars yi ne foo leen ne. lu mënul ñàkk la. ah loolu force day am. ah. moom lu muy bañ. noonu la demee nag yaa. yaanam gars yi ne foo nekkoon. man maa ngi fépp. ah. man du ma sori sama lay wax la 16 gars yi waa parcelle. ah. ah. nañu xaaraa. loolu ñoo ko fa am. ay soq. waa parcelle la ngi nii de parcelle. soq yow loo wax yow waa parcelle yow. ah ndam rek incha allah. ah. 16 moom incha allah. waaw sol incha allah. ah. Franc kase. ay tol. tol gars yi ne loo wax waa parcelle yow. le 16. ah. waaw. daf yaay ñëw de. noonu la demee nag. ay njaaxul. Roal. gars yi ne loo wax waa parcelle le 16. ah ñëpp tàq rek incha allah. ah incha allah. incha allah noonu la demee parcelle yëpp génn. Dame. waaw noonu la demee. ma fi incha allah 30 secondes yi nii. gars yi boo gaa parcelle. Ibrahima. promoteur bi. laay nii de. le 16 gagne. le 16 ah. incha allah. ñoo ko am. benn Joël. Fils-Lo. Fils-Lo sur le 16 gagne. wàccaay bi. barke Rasulullah. C'est le 100% avec Talfa. Talfa. quel champion. am naa 30 secondes la gars yi di bañ. bëgguñu ko. force dem. cey loolu. góor. kaa defal bëgg ñu 30 secondes bi de. waaw bëgg ko mel ne ko dégg. aha incha allah. jeex na. bu ko ragal bool. waaw. kaa defal bëgg ñu 30% bi de. waaw. 30 secondes yi daa bëri. barke Rasulullah. ma ko jox ma def ko 5. 5. cey loolu. waaw man tàggatoo day ñëw. barke Rasulullah. yaaram ngay ngi noonu. laay pitaago gën a ngi nii. oh ki waral bis bee ngi nii.
Franc xam nga lu ko jaaxal ñoom bëgguñu 30 secondes bi quoi moo leen déranger. loolu wax la dañ koy dégg nag du ay wax yu ñuy rek. 30 secondes bi ngay bañ a dégg par la force di nga ko dégg wallaahi. Njaaw baa nii de yaa wóor ay le 16 Ibrahima ci le 16 30 secondes bi loolu force la lii daay ay njaaw bi njaaw bi 30 secondes da nga koy wàññi wala 30 secondes baax na loolu la demee nag ay Aara la wax yow nga ne Aara yow nga ne la yow ay sembale rek. parce que yaa bu ñëwee. ara bi si topp kenn moomu ko. waaye kenn moomu ko laay. laa la wax yow. gars yi ne foo leen ne. loolu mënul ñàkk la. loolu force day am. moom lu muy bañ. loolu la demee nag yaaram gars yi ne foo nekkoon. man maa ngi fépp. man du ma sori sama. lay wax la 16 gars yi waa Parcelles. nañu xaaraa. loolu ñoo ko fa am ay Sokh waa Parcelles la nga nii de Parcelles Sokh yow loo wax yow waa Parcelles yow. ndam rek incha allah. moom incha allah. Franc kase. ay Tall gars yi ne loo wax waa Parcelles yow. le 16. waaw. daf yaay ñëw de. noonu la demee nag. ay njaaxul. Roal gars yi ne loo wax waa Parcelles le 16. ñëpp takk rek incha allah. incha allah. incha allah noonu la demee Parcelles yëpp génn. Dame. waaw noonu la demee. incha allah 30 secondes yi gars yi boo gaa Parcelles. Ibrahima. promoteur bi. nii de. le 16 gars yi. le 16 ñoo ko am. benn Joël.